حمدي وشكري لمن كل بزار لوردا دون صوت عند زلزال. Cheikh Mouhamadul Amin Diop radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuubaa ngi génnee këram gii ci Daarul Mannaan ginnaaw julli tisbaar bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ci atum 1321 dëppook atum 1903. sëñ Mouhamadul Amin nee na weeru koor woowa Sëriñ Tuubaa ngi ko wooree foofee ca Sarsara di barab buñ xam foofa ca Mauritanie. mbooloo mu bari fekk nañ ko fa, ñenn ñi di jaayante ak moom, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Bani Daymaan di awlaadu Baydaa, ku mel ne Abdullah ak i mbokkam. ci ñoom ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suxtin inda Sarsara. Sëriñ Tuubaa nee na sant naa yàlla fa Sarsara moom mi nga xam ne sama lépp mujj na di ngërëmam, te it di ngërëm lu xarab dootul topp ba mukk. nee na sant naa yàlla bu baax te gërëm naa ko lool, ngërëm loo xam ne xarab du ci topp mukk, moom yàlla mi nga xam ne moo ma wammatal gaa yu baax yu may dimbale ci waa Bani Daymaan. nee na yàlla de moo moom sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teeni teraanga yooyee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñu bari siyaare nañ ma fa. sëriñ bi nee na ñi ñëwoon Sarsara ngir siyaar si ma de ñoom ñépp tàqalikoo nañ ak bàkkaar. Sëriñ Tuubaa nee na foofee ca Sarsara fale ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon jox ko wérdam wi di wérdu maaxuus ci dudul ay nelaw. لوردا دون صوت عند زلزال.